mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gam kattan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أني أشهد أنك أنت الواحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك العفو والعافية اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي di nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne abonné nañ ci chaîne bi di Sëñ Babacar Diop TV ñu dikk ak yéen ci lenn ci askar nabawiya zikar la boo xam ne ci zikar yi yonente saa salaam fonkoon ci la bokk muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nga xam ne yoon dafa xëy bés daan ne ala uxabirukum bi shay'in fa iza nazala rajulun minkum karbun aw bala'un min balaya dunya daha bihi farax anhu est-ce que duma leen xibaar lenn loo xam ne soo leen ko defee rek su fekkee da ngeen am lu leen gaar ci bala wala tartar mooy karbu bala moom olof def bala arab tam bala lay wax suñu borom dana leen ko teggil suñu borom dana faj seen aajo léegi ñu ne ko bala ya rasulullah loolu mooy lan mu ne du'a zunun mooy ñaanuk yonent yàlla yunus fi badni ut bu mu nekkee ci biiru jën bi bi ko jën bi goqee maanaam bi ko jën bi wannee maanaam goqe sax goqe mooy mu génn ko bi ko jën bi wannee nga xam ne boobu mu ngi ci biir géej li géej di lëndëm mu lab ci biir géej jën bi wannaat ko mu nekk ñaari zulmu ñaari lëndëm yoo xam ne mu ngi ci biiram dafa daal di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nga xam ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dafa boole ñetti maana zikar wala maana tasbix laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin laa ilaha illa ga maana tasbix la maana zikr la subhanaka maana tasbix laa ilaha maana zikr subhanaka maana tasbix ba pare maana tam tuub dugaat inni kuntu minaz zalimin ba pare maana bi tam bu mujj bi ñaan yàlla la xam ne kon boobaa sax dafay mel ni ñeenti maana la boole moom laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bokkoon ci ñaan yi nga xam ne wala askar yi nga xam ne askaru nabawi la askaru nabawi askar yi nga xam ne yoon di fonkoon na ko ba digg lañu daan nañ koy def mu nekk askar boo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala da ko digle ndax bi yonent yàlla Yunus nekkee ci tolof yooyu nga xam ne nekk na ci moom la ko waxoon ne ko def ko ba mu ko defee itam mu daal di ko ci génne ci yàqare yooyu rëy yooyu kon da ngay gis ne képp koy def boo nee ci kaso yàlla def caabi fet la ginnaaw boo ko dee faral def di ñaan yàlla teggil la ko di nga xëy génn te sax
app ba du jot fekk jotagul fekk yàlla mooy nangu soo ko dee def fekk yaa ngi ci jafe-jafe fa ngay liggéey bëgg yàlla génn la tolof tolof yi nga nekk wala nga nekk commerçant dem ba sa mbir doxatul wala nga nekk ouvrier métier bi xëy na am nga clientèle da ngay toog waxtu yàgg boo xam ne doo am ku la liggéeyloo wala nga nekk sax koo xam ne amagoo liggéey bëgg yàlla yombal ko nga nekk jigéen bëgg borom kër wala nga nekk jigéen nekk ci sëy bi metti yàlla def nga nekk borom kër boo xam ne yoruma la wala njëkkee yoo xam ne dañ lay sonal saxal di def loolu laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin moo xam téeméer nga koy def bés bu nekk suba ngoon moo xam junni nga koy def bés bu nekk suba ngoon ndax bokk na ci askar yi adat yi dem na ba sax 12000 am na ñoo xam ne dañ koy def laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin ndax fi ne loo gën a bëri rek gën a bëri ay yiw gën a jege suñu borom gën a sell gën a tedd bu ko defee wa saabixuuna saabiquun ulaa'ikal muqarrabuun waaw mu ngi noonu ñi gën a jege rek mooy ñi gën a góorgóorlu ci seen topp ndax xam nga topp yàlla ak jaamu yàlla leen utale mooy topp yàlla mooy gannaaw ba nga defee farata yi gannaaw ba nga def farata yi ak sunna yi yeneen yi sa topp mooy fadaayil yi foofu la nit ñi rawante mais da nga xam ne farata la moom dañu ko gàlle ci kaw ñëpp nga xam ne ñëpp daf leen war farata yi mais nit ki def farata ba pare amaat temps boo xam ne mën na cee defaat leneen loo xam ne daf koy yokk ay yiw lu mel ni nga yor sa kurus di wax subhanallah walhamdulillah wala akbar la hawla wala la hawla wala quwwata illa billah wala istighfar wala salaatu ala nabi yooyu yëpp topp yàlla la léegi nag askar bi ñu indi moom képp koo xam ne ak jafe-jafe bi nga am nu mu mën a toll soo ko defee rek suñu borom dala ci génne incha allah di ñaan yàlla dégg ak topp nekk ci yéen ñi seetaan yàlla dafa leen ay yiw itam déglu gi ngeen koy déglu jëfe itam yomb leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan